Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous. par rapport ak match bi ku xam li nga xamante ni moom mooy football da ngay xam ni match bi tey mënul yomb sama émission d'abord déglu war nga ko déglu sax wax naa ko si wax naa résumé naa match bi lépp avant match bi ñëw parce que li gën a jafe ci football mooy di football ak adversaire bu amul lu muy perte amul lu muy gagné parce que day libéré wu yow ne dafa am benn pression bu nekk ci yow man li ma gëm ci football toujours mooy pression rek adversaire la pression kese adversaire la léegi nag bu nekkee da ngay football koo xam ne dafa libéré wu am ay qualité technique am yow équipe bi fi mu jógee ak fi mu toll tey da ngay xam ne équipe bi dafa manqué des cadres des éléments yoo xam ne peut-être ay piliers la ñooñu ci équipe bi piliers yu garaaw a garaaw yoo xam ne compétence boo demee ci secteur défensif bi da nga naan Ahmed moo fi des ki duggaat tey mooy l'autre là mooy Teclair bu jool bi nga xamante ni dafa nekkoon benn duo boo xam ni ci seen complicité sax boo xoolee ñoom ñoo taxawaat na lay da ngay xam ni kon peut-être duo boobu bi mu tasee ba léegi équipe bi faille défensive da nga koy gis arrière droite bi ci mercato bi la ñëw arrière gauche bi ci mercato bi la ñëw nekkutoon titulaire cohésion bi mu war a am amagu ko équipe bi dafa dagg ki nga xamante ni bi moo nekkoon moteur équipe bi gën a dox ci équipe bi mooy Waly ci kaw secteur bi ci kaw moom dafa blessé dafa forfait le reste de la saison yaakaar naa ni boo demee si ligne d'attaque bi kon da ngay wax ni waaw foofu laa jëm si boo xoolee ligne d'attaque bi da ngay wax kenn moom moo fa des Ibou Faye dafa ñëw malgré mi ngi prouvé mi ngi def li mu war a def mooy que mais ba tey absence moom moo ko indi ci malgré li mu prouvé nag mënatoo ci dara dafa war a titulaire mais y a des cadres yoo xam dañu manqué ci li nga xam ne boo ñëwee ci milieu terrain moom vide moo fa des li nga xam ne ñoom ñoo leen démarré amoon benn cohésion bi amoon engouement bi amoon esprit de groupe bi am benn rythme bi ñëpp dañoo blessé ñeneen ñi ci mercato bi la ñëw ñeneen ñi ay remplaçant la ñu woon gis nga Ndiaga gëjoon na football avant 3 matchs yi ñu génn gëjoon na football boo xoolee nu ñu koy waxeeti l'autre là beneen milieu terrain bi est-ce que ñëwul ci mercato bi boo xoolee défenseur central benn bi noonu latéral gauche bi ci mercato bi kon équipe bi da ngay jàpp ne da nga nekk phase de reconstruction ba pare boole ko ñu ñëw tombé pression public bi ñëw chaleureux seen côté tey insisté naa ci lu bëree bëri dama ci insisté dama ci jël temps parce que xam naa ne lii mooy xaar li nga xamante ni mooy équipe bi li koy xaar mooy tey tombé nañu ci pièce boo xam ne équipe bi day fubal librement ak boppam tête vide lay fubale amul benn pression bu ko topp boo xam ne lu koy diisal la lu ñu bëgg a def la ñuy def dañuy libre pour def ko ak bokkul ak ki nga xamante ne bi li muy def dafa ànd ak benn pression boo xam ne day ragal naa def lii du ma def lii kon foofa dootoo libéré wu problème majeur équipe bi loolu la problème majeur équipe bi tey mooy pression bi nga xamante ne bi moom lañ dund ak li nga xamante ni bi mooy équipe bi nga xam ne dañoo libéré wu ci seen bopp kon di wax ni boo xoolee ci beneen équipe bi Ligue 2 toujours dafa metti boo gënee ci match bi dans l'ensemble Ligue 2 da ngay xam ni ñëpp yéeg lañ bëgg équipe bi vraiment tey bu nekkoon Ligue 2 bi amul niveau équipe bi tey mooy nekk première parce que li mu wone fii tey da ngay xam ni ay pétri de talent ñoo ci nekk ay xale yoo xamante ni bii waaw ay xale yu doy waar ñoo ci nekk yoo xamante ni le numéro 10 ak le numéro 27 le numéro nangam sangam ñoom ñëpp tey war nañ mën a def lu nekk ci football Sénégal soxla dans l'avenir le numéro 10 gosse à suivre la nañ ko suivre kon équipe boobu tey bu amee ci ñëw gagné la par moom exploit individuel bal arrêté kon da ngay wax équipe bi démérité wul mais nag y a des doutes yoo installé wu ci bopp bi nga xamante ni peut-être pression boobu su nekkoon championnat dafa desoon ay 3 voire 4 journées yeneen équipe mën na la jàpp mais équipe yooyu li ngay dund la ñuy dund parce que li tax ñu koy dund li tax ñuy dund loolu itam mooy que ñoom itam dañuy daje waat seen biir ak adversaire boo xam ne day bëgg a wàcc du bañ a du nangoo wàcc adversaire boo xam ne day football sans pression am na yoo dañuy construire tey ki nga xamante ni bi mooy Waldaan il paraît dañu ko dóor moom itam kon depuis ñu jógee ci li nga xam ne mooy Waldaan Sonacos ba léegi Waldaan benn victoire la am boo xoolee ki nga xamante ni bi presque moom mooy Stade de Mbour moom itam su ma jumul tey mooy 2e victoire am kon da ngay wax ni kon grosso modo daal da ngay wax ni match la boo xamante ni bi match bu bëri woon ay pièges la bëri ay difficultés yoo xam ne mën nga comprendre ni lii waroon nañu ko mën a prévoir parce que dama amul jot démb dama nekkoon ci li nga xamante ni mooy match Sénégal beeg yooyu mais daal match bu metti woon la match piège la peut-être équipe bi def na exploit individuel ak des éléments yoo xam ne da ngay xam ni vraiment ay pétri de talent yoo xam ni gosse à suivre yi bëri na ci te vraiment dans l'avenir war nañ mën a teg bu dee am nga feuille de match bi suivre gosse bi la numéro 10 la gosse bi ñuy dégg la waxoon naa ko fi ci Sadio Mané bi muy ñëw fii di football Sénégal tournoi monté laa leen kii taxaw fi day dem kii fii taxu koo jóg te xoolal 2 ans plus tard ma gis ko muy football ak équipe nationale man leen gosse baa ngi nii dafa daw rek man leen gosse baa ngi mais le numéro 10 li loolu laa siy waxaat te xoolal nañ dem suñ kanam la ne maa ngi ak feuille de match bi dinaa la ni gosse baa ngi nii di nga ko gisaat waaw ñu jégal maa ngi jégalu bu baax parce que côté xëy na wax lu baax yombul mais d'une part daal mën naa la wax ni la majeure partie bi dafa am ñoo xam ni dafa nekk ci biir ñoo xam ni bëgguñu sax Sonacos maa ngi jégalu kàddu googu mais y a des
telle personne yoo xam ni yàlla xam na ni bëgguñu sax Sonacos yéenewuñu Sonacos dañuy matt di off dañuy wax fii loolu moo ñu sonal beneen bi topp mooy dama koy wax maîtriser naa li may wax xam naa ko te képp ku ko weddi itam boo ñëwee ci man mox la ni la diw ak diw gis nga y a des détails yoo xam ni Diourbel dañuy fakkatalante maanaam dañuy xool ay rivalité ci diggante ay yeneen détails yoo xam ni du ma ko bëgg sax di tudd ba pare beneen bi topp mooy du dañoo fair play de mais ñu jéggal ma ci kàddu gi ñu jéggalaat ma encore une fois mais dama jàppe ko ñàkk fayda parce que tey adversaire la ba bu match bi jeexul rek adversaire la stade Léopold Sédar Sénégal Cameroun xuloo naa ko ak public bi Eto'o ñëw di def nii di fëgg dënn gars yi di ko tàccu man leen adversaire da nga koy malmené naturaliser ko soofatal ko sañaxal ko fitnaal ko ba jël li nga soxla bu la neexee nga dem may ko sa mayo bu la neexee nga jël contact am def ko ami mais adversaire da ngay guerre ak moom ba jël ko adversaire gisoon naar yi boo gisee ñëpp ay li nga xamante ni bii mooy ay titre fii en Afrique boo xam ne mi ngi 7 titres li ko war a mooy da ngay ñëw ñu def affaire sauvage dañuy poqar ci seen CAN 2006 dañ ko poqar ci Tunisie 2004 dañ ko poqar ci c'est que adversaire lu tax recevoir am solo mooy terrain bi da ngay poqarte da ngay xam ruq yëpp ba pare boole ko lépp loo mën a def tey Sonacos tey mérité woon na mu joxe 1 million pour yéeg parce que li mu souffrir Kaolack ëpp na 1 million ëpp na 2 millions benn bés boobu tey bés bii waru ko mën a yàq kon y a des jours yoo xamante ne da ngay xam ni bés bii lii moo ci war a am ñu def ko ci te loolu am na yoo xam ni dirigeant mënu ko supporter bi moom moo koy def mais bu nekkee ne équipe bi jaralu la nga tay la sa life tay la sa xol avec ça doo ko mën a defal dirigeant bi te tey Omar Samb dafa mal placé pour def loolu man mii dama mal placé pour def loolu keneen man mal placé pour def parce que su ma ko defee dinaa yàq institution jàmbur parce que man xëy na peut-être fi ma bokk su nekkoon man baara ba may nekk baara kese nekk ma baara sport wala nekk ma baara Diourbel mën naa ko diriger dara du ma ci fekk ñeme naa fekk waa ji fi mu toog mooy loolu mais am na yoo xam ni da ngay dem ba yow da nga koy dépassé mënoo ci dara loolu man daal li ma ci mën a jàpp daal moom mooy public bi am na ci ñoo xam ne ay fervents supporters lañ mais en public bi am na ci ñoo nga xamante ni bii bu la neexee sax day wax ni équipe bi jaralu leen dara parce que ñun xamante nañ suñ biir ñoo doon dem Kaolack ñoo doon dem Mbour ñoo doon mais y a des essayé nañ ko nu ne mais c'est-à-dire xam nga nit ki li mu bëgg bu ciy topp du ci xaar sax moyen nit ki li mu bëgg bu koy topp da koy topp ak fierté nga xamante ni lépp lu mu am mën ñeme naa leb passe pour dem man mat Sénégal dama doon leb passe pour dem avant may am moyen nekk xale ay 2000 dama doon leb passe pour dem du ma añ du ma reer ngir seetaan Sénégal ba tey loolu moo nekk ci man mais nit ki li mu bëggul mënu ko forcer jamais de la vie c'est-à-dire li nga bëggul même bu ñu la teg ñetti car gratuite nañ dem match bii di ñëw du fees c'est bëgg-bëgg bi moo des il fallait ñu bëgg Diourbel ba pare léegi nag bu ñu nekk ci biir Diourbel ñun nañ défendre Diourbel léegi su jeexee Diourbel jeexee bu ñu nekk suñu biir waa Diourbel ñuy reyante mais mënuñu di reyante ñun waa Diourbel suñu biir bu ñu demee ba daje keneen ku jóge Mbour ñuy faral ku dëkk Mbour c'est impossible moom la ñun ñooy suñu adversaire suñu bopp ñun ñooy suñu problème bopp du équipe adversaire bi équipe bi dafay ñëw dund fi benn pression dund fi lenn lu ko déstabiliser loo xam ne mën na tax moom mu perte match bi dund ko fi te da ngay dem beneen dëkku jaamur tey ay Mbour dañ lay fitnaal loolu la mooy suñu problème ñun ñooy suñu adversaire bopp ñun suñu problème bopp problème bi foofu la nekk rek. Pour avoir une bonne communication, dites Baolcom. Baolcom, bienvenue chez vous.